nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi te nag dañuy wax ci benn kilifa ak taxawaayam ci biir réew mi ndax bu amee ci benn ci suggestion yi ëpp ñu jot ci vidéo yi ñuy rendre hommage ay doomi aadama mooy dee leen wax ci nit ñi ca ba ñuy dund maanaam ñi ñuy wooye les patrimoines vivants Sëriñ Mountakha bokk ci jëm yooyu ndax ku ne seetlu na taxawaayam ci li fi xew ces derniers temps ak li ko jiitu waxoon nañ leen di ñun bu ñuy waxate ci suñuy kilifa diine yi loolu décision bu ñu jël la position personnelle la dañuy préférer focaliser wu ci seeni réalisation maanaam li ñu jëmmal moo xam ci wàllum koom-koom moo xam sur le plan social moo xam ci wàllum njàng moo xam itam ci wàllu wér-gu-yaram duñu def comme ñenn ñi niñ koy defee maanaam sa maama def lii moo def kiraama bii parce que ay mbir la ñu xam ba noppi mais kilifa yooyu noonu seen doxalin ban jeexital la am ci dundu doomi aadama yi bu weesoo wàllum diine maanaam bu weesoo daara yi ñu samp di fa jàngal doomi aadama yi diine lan la ñu participer ci politique de développement wu suñu réew foofu mooy question bi te tey taxawaay boobu la ñu nemmeeku ci sëñ Mountakha bu weesoo statut xalif général bi muy incarné loo xam ne rek doy na ko mission maanaam sëñ bi bu toogoon rek dugalul loxoom ci réew mi ni muy doxee kenn du ko demander mu rendre compte mais dañoo seetlu ni dafa njaboote ñëpp rôle bi ñuy xaar ci chef de l'État muy am yërmande taxaw saskan bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe la sëñ bi taxawee tey daañu ñëw ci ay réalisation yoo xamante ni du pour rek murid yi mais njariñu Sénégal gépp la te ñu war ci taxaw war ci itam poser ay question li tax ñu war ci poser ay question mooy ñun dañoo jéggaani benn système politique muy république boo xamante nii franc-maçon yi ko tëgg république boo xamante nii dem na ba ni yow boo duggul école ci école tubaab yi dem ba yegg benn niveau bi yow mënoo nekk président Sénégal maanaam tey képp kuy doomi daara ragal yàlla am ay projet yu baax amal njariñ société bi république du Sénégal mayu la nga yuutu ndombal tànk njiitum réew donte yaa ëpp njariñ ci réew mi ki ñuy wooy président lii tamit beneen problème la boo xamante nii daan ci taxaw maanaam est-ce que jotul ñu xoolaat suñu république bii nga xamante nii bépp jafe-jafe bu ñuy dund moo ñu ko teg depuis indépendance ndax dafay favoriser sàcckat yi franc-maçon yeeg ñi nga xamante ni ragaluñ yàlla stigmatiser ñi nga xamante ni ñoo tegu ci yoonu dëgg ne leen yéen yem nañ ci kaala kurus ak nangu àddiya ci fàttali sëñ Mountakha ba su mercredi 10 janvier ci atum 2018 la nekk officiellement xalif général des mourides donc mën nañ ni yàggul ndax ci ñetti at dong la toll mais ci ñetti at yooyu noonu li muy néew dafa gum na ci ay liggéey yu mucc ayib yu doomi aadama yi teg seen bët déjà avant sax muy nekk xalif général ku ràññeeku la ci wàllu mbay ndax boo demee fi nga xam ne mooy Daaru Salaam Tiib am na fay tool yu yaatu am fay itam ay daara ngir tàggat xale yi ci seen wàllum diine bi mu nekkee itam xalif mu continuer ci lancé boobu noonu wala sax lu ko raw benn ci projet yu mag yi mu njëkk a songu yaakaar naa umpul kenn mooy créer université daara ju kawe joo xamante nii dina am 5 départements ñaari institut ak benn centre de recherche bërëb boo xamante ni ndongo yi daañu mën di gëstu mais particularité bi mooy université boobu noonu dafa indi benn réponse ci jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci suñu daara yu kawe yi ñun ñëpp xam nañ ni problème université sénégalaise yi mooy métier ñu fay jàngale bariwul mooy waral la plupart ci étudiants yi bu ñu génnee dañuy dem defi formation ngir mën a liggéey ndax mënoo wut liggéey te amoo compétence mais ak université bi nga xamante ni sëñ Mountakha initié na ko non seulement dañu tàggat étudiants yi ci science islamique waaye itam di leen jàngal métier ba bu ñu génnee am ci lu ñu mën a jàpp. commission boo xam ne moo yor njàng mu kawe mi njàng li ñu mën a tudd université enseignement supérieur kooku it ñaari pàcc la benn bi njàngaleem diine la muy kulliyatu dirasat al arabiyya al islamiyya ak njàngaleem métier mooy IFR bi jàngale métier ak technologie ñaari pàcc yooyu la. juróomi pàcc yi ma wax yépp benn bu ci nekk ba sëriñ bi joxe ndigal ba tey yaa ngay kër yi di daje di weccoo di diisoo lépp rek ngir sottal programme bi ci anam gi ko sëriñ bi bëggee. maanaam université bi bu noppee ubbi tey jàng tey lay doon ndax tëgg nañ programme yeeg li mu war a àndal yépp ba bu travaux yi noppee lépp mën a démarrer projet bi mi ngi toll ci 37 milliards te li ci ëpp di financement participatif maanaam yow li nga yor man li ma yor diw la mu yor ak keneen ñu boole loolu lépp ngir njariñu askan wi waaye itam liggéeyal suñu borom. liggéey bu mu laal suuf mukk nañ leen bu mu laal suuf mukk lenn dong moo war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi suñu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp ñu ko def ci yëkkati baatu suñu borom yàllaawu kalimatillahi al-ulya loolu dong moo ko fi indi loolu it lañu fi bàyyil mooy suñu ndono ci loolu rek lañ war a nekk bu nu yàlla wooyee
yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñuy yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi loolu nag bis ba ci la jëm jëwul fer gis ba ci la jëm kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. ñun li ñu marqué ci discours sëñ bi mooy ba ñuy posé première pierre université bi moom mi ngi sóoraale bu ngeen seetloo ci ay kàddoom ñu ko nar a wuutu ci liggéey bi. xam nga ñun suñu réew li ñu xam mooy njariñ loo fekkee dañ koy wax sax suñuy kàddu liggéey loo xamante nii yow yaa koy jariñoo surtout suñu politiciens yi amuñu esprit liggéey pour génération yi ñëw moo nekk di xew ci pétrole bi ñi nga xam ne ñoo xaatim contrat yi bëgguñ kenn ëppale leen moo tax ñu signé loo xamante nii day lor ay sénégalais lor ay génération yi ñëw waaye dina leen arranger ñoom parce que corrompre nañ leen ay centaines de milliards mais ci discours sëñ bi mi ngi sóoraale ak ñaax ñi nar a ñëw après naan leen bu liggéey bi laal suuf. bu nu yàlla wooyee ñami wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñuy yëkkati moom laal suuf. lii tamit enseignement bu rëy a rëy la boo xamante ni war nañ ci jàng que war nañu naam liggéey pour ñun suñu njariñ waaye itam sóoraale ñi ñëw ëllëg te projet bii mi ngi ko dëgmal 2018 année bi mu toogee ci xilaafa gi ci même année boobu noonu la ko Jeune Afrique boole ci 50 africains juróom fukki africains yi nga xamante ni ñoo gën a influent doomi aadama yi seen doxalin am njeexital gu amaam solo ci dundu jaam yi ci Afrique te moment bii nii dafagul 1 an ci xilaafa gi. ci xilaafa Sëñ Muntaxa la ñu inauguré Massalikul Jinaan donte projet bi jiitu na laataa mu doon xalifa démarré woon nañ ko laataa muy ñëw mais joué na ci rôle bu amaam solo rawatina ci accélération chantier yi. ci teewaayam lañ ko inauguré en septembre 2019 projet bi ñu estimé ko à 22 milliards muy bërëbu jaamukaay yàlla bi ëpp dayo ci Afrique de l'Ouest donc muy fierté sénégalaise mais beneen aspect bi gën a marqué sénégalais yi jëmale ci Sëñ Muntaxa mooy engagement am ci wàllum social taxawu doomi aadama yi ci seeni jafe-jafe ku ne xam ne ni immigration clandestine defoon def ay victimes yu baree bari ñoo ngi fàttaliku ba loolu amee sëñ bi yónnee na enveloppe une vingtaine de millions ngir masawu njaboot yi nekk ci dëj. ci rataxal diggante këru diine yi Sëñ Muntaxa posé benn acte boo xamante ni dafay firndeel ne xalif généraux yi réeroowuñu seen biir xëy na yenn taalibe yi ci seen ñàkk xam ñooy nekk di werante ko waxanteeg lu ñaaw mais ñoom ñi nga xamante nii ñooy suñuy xalif généraux ñoo ngi fasante kóllëre ba ku ne lu mënti song moo xam ci projet moo xam lu mënti doon keneen ki taxaw ko. li koy prouvé mooy ba ñuy lancé travaux rénovation mosquée bu Tivaouane Sëñ Muntaxa dafiy def contribution 100 millions. bu ñu demee itam ci yeneen këru diine lépp lu ñu mënti xewle yónnee na délégation muy message boo xamante ni taalibe bu ne war na ci mën a jàng moo xam foo mënti bokk. même relation yi aussi la am jëmale ci waa jàngu bi ndax bi ñuy inauguré Massalikul Jinaan toog nag kenn ci kilifa diine yi nekk Ndakaaru muy Monseigneur Benjamin Ndiaye di archevêque bu Dakar loolu di firndeel ndëgër laayu dialogue islamo-chrétien bi nga xamante nii bokk na ci li téye Sénégal. fii ci Ndakaaru ma yaakaar de dina doon barke ci ñëpp fii. ak li ngeen fi tabax muy magal yàlla doon màndarga ñoom ñëpp maa ngi lay gërëm ak sa taalibe yëpp te di la wax ne sunu diggante yàlla tax be mu rafet. Sëñ Muntaxa comme ni ñu ko waxee sànq ci jafe-jafe yi réewu Sénégal jànkoonteel jamono yu weesu yëpp mu am ci taxawaay bu am solo. biñ ci gën a ràññee mooy Covid bi jàngoro ji ne këtt na jonn suñu réew muy première personne bi décaissé somme bu takkoo takku toll ci 200 millions ne lii maa ko dimbalee nguuru Sénégal ngir xeex jàngoro ji suñu réew. loolu di acte bi doomi aadama yi gis dong mais am na yeneen yu kenn gisul ndax depuis ba coronavirus duggee suñu réew bépp bërëbu fajukaay bu nekk Touba doomi aadama ya fa amee jàngoro yépp sëñ bi moo la jël en charge moo xam sa lekk ak lépp lu war a jëm ci sa faju lii ay mbir la yoo xamante ni ñu bari xamuñ ko mais mi ngi koy def ci suuf ak yeneen yoo xamante ni umpale nañ ko. bi Covid bi duggee Sénégal ba am weer itam ci la séddale juróom-ñetti fukki tonne ceeb ak ñaar fukki tonne dugub ci village yi nga xamante ni ñoo wër Touba te néew doole. ñoo ngi itam fàttaliku incendie bi amoon ca marché Ocass bu Touba ba mbir yi amee gannaaw ba mu mastawoo commerçant yi dafa teg seen loxo 100 millions ngir ñu am au moins lu ñu mën a démarrer waat seen activité gannaaw ba seeni place yàqoo. bi inondation yi amee Touba itam lu toll ci 150 familles téeméer ak juróom fukki njaboot moo leen déplacé en attendant ñu leen di trouver solution. ba noppi daal di lancer benn levée de fonds ngir defar yoonu Touba yi teg ci assainir ko ba fenn dootul taa. lu yàggul dara bi fi manifestation yi amee am ñu ci ñàkk seen bakkan ñenn ñi am say gaañu gaañu non seulement daf ci dox tànki jàmm waaye itam génne 50 millions ngir ñu taxawu njabootu victimes yi. ñu yaakaar ni fa la yam
bërki démb mu dugal 30 millions ci centre de dialyse bi nga xam ne dañ ko war a samp Touba centre boo xamante ni bu lépp noppee dina mën a jël en charge au moins 210 patients ñaari téeméer ak fukki doomi aadama. te lii ñu leen limal nii lépp ci diir bu gàtt la ko Serigne Mountakha réalisé moo tax ñu titre vidéo bi ndax méritewul prix Nobel. prix Nobel raaya la bu ñuy jébbal ay doomi aadama ci àdduna wërngal këpp ci seen taxawaay jëmale ci seen askan ndax Serigne Mountakha bu ñu xoolee taxawaayam dafa romb sax yëfi murit wala yëfi musulman mais moom dafay œuvrer pour communauté am moo xam fu mënti bokk bu ñu sukkandikoo ci mu jot a def. moo tax ay mbiram daf ñu inspiré ci est-ce que jotul ñu xoolaat ñun suñu république bi nga xamante ni sukkandikuwul ci yàlla sukkandikuwul ci valeur benn laaj bu ñuy samp la est-ce que waruñu gën a impliqué doomi daara yi ci yorinu Sénégal ndax koo xamante ni voté luñ ko budget nga ko doxalal joxuñ la caisse noire ay tool nga yor ak li taalibe yi di contribuer di ko barkeeloo mais nga réaliser lii lépp en 3 ans ci ñetti at moo xam ci wàllum diine moo xam ci wàllum njàng moo xam ci wàllum santé moo xam ci wàllum social amul domaine booy laal te sëñ bi duggul ci loxoom. kon est-ce que jotul waxuma sëñ Mountakha dong mais doomi daara yi en général ak église bi ñu boole leen ci réew mi ni muy doxee ab laaj la ndax gëm nañ ni pour sénégalais yi gis seen bopp seen biir réew faaw d'abord ñi leen di jiite yërëm leen loolu benn la ñaareel bi mooy faaw ñu mën di leen taxaw ci seen i jafe-jafe moo xam lu mënti doon ñetteel bi faaw ñu nekk ñu ragal yàlla lii question la boo xamante ni ñu ngi ciy xaar seen tontu yéen ci commentaire yi maanaam est-ce que waruñ impliqué nitu diine yi ci doxalinu Sénégal tëgg beneen xeetu politique bu bokkut ak république française bi nga xamante nii baaxul santul yàlla méngoowul ak suñuy diine ak suñuy aada ñoo ngi xaar seen commentaire lan ngeen ci xalaat oustaz Matar Sarr def na ci benn jàngat bu am solo moom lañ koy jeexalee di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf. ñi doon wedd ndongo daara yi mënuñoo yor réew mi Serigne Mountakha Mbacké yàlla na ko yàlla wéeral te yàggal ko weddi na ko. weddi na ñi doon wax loolu ndekete ndongo daara yi mën nañoo yor réew mi ndax tey nit ki gën a jël responsabilité am affiché wu gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñëpp ñu waxul ci kaw it ñu ngi doon dox ci suuf mais ki gën a affiché wu ba journal yi tey yeewoo ne nouveau da baax gis nañ ko muy Serigne Mountakha Mbacké wane na ne ndongo daara yi mën nañoo yor réew mi ci jàmm ci dal ci économie ci lépp tey bu ñu xëyoon nag ne Serigne Mountakha Mbacké moom mooy président bu Sénégal fi situation yi toll dañ naan waaw logique na ndax bi mbir yi déparé ca yëngu-yëngu yu njëkk yi ba fii mu toll nii démarche bi mu ci amal ci fexe ba côté pouvoir ak côté opposition yëpp mu am ci ak équilibre dox ci ba lépp sedd dañ naan waaw valable nag pour mu doon président bu Sénégal kon ñi nga xam ne jàpp nañu ne sunu kilifa diine yi mënuñoo yor Sénégal Serigne Mountakha weddi na ko nee na mën nañ ko yor lan mooy yor Sénégal ah président boo xam ne ni da nga am entourage bu la wër ku nekk am loo ko sant mu koy def loolu Serigne Mountakha daf ko yorul ba tax nañ dugal suñu bopp yi ne ëllëg xalif généraux yi war nañu mën a daje jël kenn doyloo ko nañ njaboot gi yëpp nañ ko jël voteel ko ñu voteel ko mu jiite Sénégal loolu bu ñu kenn fontoo mën na nekk c'est possible dañu xam ne politiciens yi dañu këllee 60 ba léegi mën nañoo xëy ñoom ñëpp ñu supprimer leen supprimer laa wax teg leen fële jëli benn xalif généraux yëpp man ko ne kii lañ jox suñu kàddu ñu doyloo ko ñu voteel ko c'est possible te loolu ci solution yi Sénégal war a am nañ jàpp nañ ci la bokk ku ci nekk boo toogee yaay tudd doom ya yaay takku sëy ya yaay faj jarag ya lu la nit ñi jox nga delloo ko ci jaamu yàlla yi xalif généraux yi noonu la ñu doxee alal ju tegu ci seen loxo nit ñee ko moom xanaa ku leen xamul bëri na sëy yoo xam ne ka doon takk amul dara ñoo ko takkal soxna muy ngénte ñu ngénteel ko bëri na ku ñuy faj muy war a fay lu bari ci opération ñoo ko koy fayal bu xay tàkkee ñooy dem dox ko ba mu sedd mais lii lañ soxla ci njiit ko amul lii ci njiit lan ngay am nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii fa tabarakallahu